gars yi ñoo dikkaat ci suñ canal info et astuce canal bi leen defal ay wàllum tutoriel ak astuce bu jëm seen téléphone Android. vidéo tey bi nag comme ni nga ko gisee ci titre bi tey dañ leen expliquer dañ leen wan nan ngeen di def ba économiser seen connexion internet. comme par exemple da ngay jënd connexion du mat sax semaine mu jeex, wala da ngay jënd connexion du mat 3 jours mu jeex. tey dañ leen wan benn astuce boo xam ni da lay permettre nga économiser sa connexion. ma lay ñaan yow mi seetaan vidéo bu fekk abonné go am na benn bouton bu ñu bind ci suuf s'abonner. booy seetaan vidéo am na benn vidéo bu ñu bind s'abonner suuf nga abonné activer cloche de notification pour nga bañ a rater benn ci suñ ay nouvelle vidéo. ma lay ñaan canal bi def na ay vidéo yu am importance dugg ci nga seetaan ko. allez ñu dem ma expliquer leen ko. léegi dañuy dem ci paramètre dem paramètre gis ngeen ko ni paramètre téléphone bi nag paramètre téléphone mu dugg. léegi une fois ñu dugg ci paramètre bi dafay am fii mon téléphone ak fii sim et réseau mobile gis ngeen ko ni sim et réseau mobile am wifi am point d'accès partage de connexion. man fii laay ñëw sim et réseau mobile gis ngeen ko ni données mobile paramètre de mobile ma cliquer. léegi une fois ñu fi dañuy ñëw fii nii souris bee dem parce que fi mu dugg la léegi foofu bu ñu duggee ñëw fii sim et réseau mobile souris bi nag du mën a ñëw moo tax. léegi dañuy ñëw dafa am fii expresso tigo mooy ñaari sim yi nekk ci téléphone bi, ñaari sim yi nekk ci téléphone bi ñooy affiché fii nii. léegi dañuy ñëw ci sim yi nga xam ne moom laay jënd connexion chaque jour, wala sim yi nga xam ne moom laay connecté mu mel ni expresso bi nii siin ko ni expresso bi ci kaw moom laay cliquer. léegi une fois ñu cliquer expresso dañuy ñëw fu ñu def consommation données application bi appli bii nii consommation appli gis nga bii nii consommation données appli gis nga ma cliquer ko. ci kaw mu defal leen d'utilisation des données mobiles. fii nag fii lañ économiser suñ connexion. léegi dañuy ñëw ci boo xoolee fii dafa def ay application yu bëree. léegi ñëw ci kaw boo xoolee WhatsApp dafa utiliser 3,99 giga lu utiliser ci sama connexion 3,99 giga connexion lu utiliser. léegi ma cliquer. léegi boo xoolee dafa def total 3,99 giga. arrière plan mu def premier plan au moins mu def 3,79. arrière plan mu def 25 mégas. gis ngeen fii nii bu fekkee seen arrière plan dafa tàkk fii nii gis ngeen bu fekkee seen arrière plan dafa tàkk. arrière plan moom mooy lan mooy par exemple bu feesee ma jël ko par exemple boo leen doon di benn seau wala benn satala bu feesee tour noonu moom lañ tuddee arrière plan. léegi gis ngeen fii dañ koy désactiver bu fekkee dañ ko activer dañ koy désactiver pour 205 mégas yi nii mën nga ci télécharger ay audio wala mën nga ci télécharger dara. kon dañ jënd arrière plan bi lañ ñëw pare aussi fii ci application bi soobu ñu dem xool benn application TikTok utiliser na 2,57 giga. ma ñëw gis ngeen arrière plan dafa activé wu muy doon 191 mégas. léegi arrière plan dama koy désactiver fii parce que 191 mégas yi nii xaj na feneen au lieu que muy dem ci arrière plan bi dama koy désactiver foofu. léegi ñu ñëwaat ci beneen application pare aussi moom it noonu la koy def. léegi ñëw ci Google Chrome nii nga koy def ba application yëpp jeex yëpp. soo defee nag maximum boo jëndee connexion 1 giga connexion 1 mois bi mën naa demee yow ba 1 mois bi jeex te du jeex. allez merci gars yi bu leen di fàtte abonné activer cloche de notification yi pour ñu bañ a rater benn suñu ay vidéo. ma lay ñaan yow mi seetaan vidéo bi bu fekkee tey jii mooy sa première fois nga seetaan sama vidéo abonné activer cloche de notification yi may ñu benn commentaire pour ñu moo ñu encourager pour ñu mën a def yeneen vidéo yu bees.
allez merci ba beneen yoon.